alxemisi transport ak Pape Seck. jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxemisu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5 ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck code de la route Serigne Fallou PDG TAP Plus di Touba Auto Plus maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara di leen balu ak di leen ko bal itam di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad suñu borom guddal seenu fan yokk seenu wér jàppandal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Cheikhna Ahmadul Khadim noonu lañ koy ñaanal kilifa yëpp taalibe yëpp ak sunu mbokki dong yëpp mbokki seen alxamisu transport tey dañ koy jëm rek ci leeralaat lenn ci caractère priorité yi ci biir dëkk bi nga xam ne mooy Touba ñu jiital rek leeral ci ne priorité mooy bu fekkee ne dawalkat bi daje naag beneen moroom dawalkatam ci sélébé yoon maanaam intersection carrefour wala ci rond point bu fekkee daal daje am na ci maanaam lenn ci ay dawalkat ci ab intersection ka nga xam ne moom la code de la route jox sañ-sañu mu njëkk jàll ñam fa dajeel loolu la ñuy wax priorité Sénégal nag ci code de la route bi nga xam ne ci la ñuy attewoo di la loi numéro 2002-30 du 24 décembre 2002 am na juróom-benni priorité à droite loolu nag ci ñëpp bàyyi xel bu ko defee dañuy leeral lenn rek ci caractère priorité yi ci biir dëkk bi dañ koy tàmbalee kon ci intersection bi nga xam ne mi ngi nekk ci diggante tëli bu bees ak tëli bi nga xam ne mooy 30 bi kon 30 bi ne ñëpp xam ne fi mu jéggee tëli bu bees mooy grande route bi mooy route prioritaire bi kon yow mi nekk ci tëli bu bees bi yaa am priorité ci ki nekk ci tëli bi nga xam ne mooy 30 bi ba tey itam fi nga xamee ne tëli 30 boobu fi la jéggee tëli bi nga xam ne moo rob hôpital Ndamatou jëm corniche Serigne Mour Bousso Dieng corniche bi mooy route prioritaire bi tëli bi nga xam ne nag mooy tëli daral gi ak beneen tëli bi nga xam ne mooy bi jaar guy mbind foofu priorité à droite la ndax deux routes secondaires la na ci ñëpp bàyyi xel boo ñëwee nag ba fi nga xam ne mooy fi mu jéggee tëli bàqiye mooy route prioritaire bi fi mu jéggee itam tëli gere bi mooy route prioritaire bi boo ñëwee nag ba ci pencum tëli bi nga xam ne moo jógee ci Darou Khoudoss jaar pencum Serigne Souhaïbou ñëw ba ci 30 bi foofu nga xam ne dafa nekk intersection T foofu nag priorité bi ni mu demee foofu lañ leen di leeral te foofu la ñuy jeexale ba talaata ñu gën koo faram-fàcce bu fekkee da ngaa jógee Darou Khoudoss jaar pencum Serigne Souhaïbou ñëw ba ci 30 bi bàyyi xel ci ne ki jóge ci sa ndejoor maanaam ki jóge ci ndejoor jëm ci wetu ko Serigne Cheikh Bombali kooku moo am priorité ci sa kaw da ngay stoppé bàyyi ko mu jàll ki jóge ci sa càmmoñ di continuer kooku yaa am ci moom priorité dafa war a taxaw bàyyi la yow nga jàll incha allahu taala talaata dinañ ko gën a faram-fàcce gën koo leeral ñu leen di wax ne am na ñu nu wax ne am na ay signalisation yu ñu fa def waaye erreur yi daf cee bari ay njuumte daf cee bari maanaam kon bu leen ci sukkandiku bàyyi leen xel ci ne tali yi nga xam ne ñoo fi nekkoon naka jekk jóge ci biir dëkk bi jëm ci corniche bi wala ñu jéggi corniche bi tali yooyu bu ngeen ci àgg mooy route prioritaire bi ndax mooy grande route nag ak route prioritaire route secondaire loolu lépp dañ ko leeral incha allah talaata bi ñu jëm kon ba beneen alxames jërë ngeen jëf. alxemisi transport ak Pape Seck.